sunu boroom surtout ci waxinu góor gu tedd gi Seyid Cheikh Ahmed Tijani mu ni ku bon walla mu ni saay-saay mooy yàq gor waaye ku añaan mooy yàqal gor waaw ku saay-saay mooy yàq gor ku añaan mooy yàqal gor moo tax ñaar ñii Sëriñ Cheikh wax ni wattu leen ci ñett wattu leen bu ñu nekkee waxteef wattu leen bu ñu nekkee yëgteef wattu leen bu ñu nekkee njëgteef ñu bari fàtte woon nañu waxtaanam boobu waxteef yëgteef ak njëgteef xam naa buñ nee njëgteef nag ñun niñ ko xamee ci wolof du boobu nee na waxteef mooy koo xam ni ki ko déranger bu ko déranger làmmiñam dootul selaw bés bu ne mu ngay wax lu ko mën a yàqal ci nit ñi ñu ni ko ak ban mu ni yëgteef te mooy bu waxee ba sonn te wax bi jariñul yëg-yëgu songu ko dugg ci moom mooy yëgteef bi nee na bu ko songee ba noppi te fekk ni song bi jariñul dara nag mu mujj ci njëgteef mooy njëg alal mu fekk ku mën a rey nit walla mu mën a làggal nit walla mu mën a dofloo nit mu jox ko njëg ni ko reyal ma diw walla làggalal ma diw walla doflool ma diw ne ko koy njëgteef waaw ñetti plan la nag plan A plan B ak plan C soxna Kiné nee na soxna Kiné nee na plan A bi 0 la nee na plan B bi double 0 la nee na plan C bi nag triple 0 la ndeysaan moo tax baatu qul a'uudu bi rabbil falaq bari nañ ñu koy firi mais firi bi léeg-léeg du leer maanaam liñ ci yàlla jublu rekk moo di jant lu mu teel balaa leeram a xëy si dana fi fekk leeru suba ba noppi xaw ma ndax dégg ngeen wax bi walla te waaw jeex na jant lu mu teel balaa leeram di yegsi dana fi fekk leeru yu suba ba noppi kon nag ka def leeru suba te bu janti ñëwul ajal sa bopp ci moom min sharri ghasiqin min sharri ma xalaq waaw ajal sa bopp ci moom min sharri ma xalaq waaw wa min sharri ghasiqin ida waqab wa min sharri nafathati fi l-uqad wa min sharri xaasidin ida xasad bu dee waxteef ak bu dee yëgteef ak bu dee njëgteef yëpp bi rabbil falaq waaw moo tax ñoom xukamaa yi dañuy bañ nit jàppe diine saalu théâtre walla plateau cinéma
parce que salle théâtre wala plateau cinéma ña ca nekk ñëpp scénario bi ku ne dañ la jox rôle rek mag joué li muy joué ndaw joué li muy joué góor joué li muy joué jigéen joué li muy joué bu scénario bi jeexee ah ñu wàcce rideau bi public bi daal di tàccu et pourtant bu ñuy tàccu ñi joué rôle bu baax ak ñi joué rôle bu bon yépp ci biir scénario bi ñoom ñëpp la ñuy tàccu boo yéegee wàcce rideau bi ñoom ñëpp ñu jàppandoo seen loxo ñëw sëgg pour nuyu public bi jeex na mais diine rideau amu fa tàccu bi it du waa penc mi ñoo lay tàccu kenn rekk moo lay tàccu te ku yàlla tàccu boo feccul ku yàlla tàccu boo feccul dootoo fecc ba mukk xam ngeen lu tax parce que amul jotu tàccu dëgg la walla du dëgg loolu tax tàccu boobu yàlla di tàccu moo impressionné woon Yaqub keroog ba mu ñëwee Misra ànd ak frère Yuusuf yi te solennité yi yépp xarru lahu sujjadan waaw loolu laa fa xew bi mu paree nag mu def tête à tête ak Yuusuf moom Yaqub ci biir tête à tête bi mu ni Yuusuf waaw wax ma nag sa bokk yi lu ñu la def Yuusuf a xaw a mel ni ko am bett ni ko mais bàyyi naa ma ni ko bu ma laaj lu ma sama mbokk yi def laaj ma lu ma sama borom defal mu ni ko xamuloo ni li ma sama borom defal moo waral li yëngu yépp yëngu mu ni ko mais li ma sama mbokk yi def fàtte naa ko Yaqub kontaan ndax xam ni Yuusuf al nabi moo wax ak moom waaye du Yuusuf al malik buur waxul ak moom yonent yi wax ak moom ndax bu doon buur rekk mu fayu ñaf ñépp ci kaso bi loolu la ñuy chantage yenn gor yi yaa ngi yore sunu xaalis bari na fi yoo am loolu la nit ñi xamul waaw gor goo tëj ci néeg ni ko yaa ngi yor sunu xaalis te mën naa laa àtte ni ma àtte diw ak diw boo saagawul sa mag nag nga dem kaso ñu wax ni nit booy dee na nga dee ci sa dignité waaw ak lu mën a xew na fa sa dignité des ndax li ci des yépp jaru ko maa ngi ci doon ñëw waaw ndeysaan waaye fekk na est-ce que yenn ñaawteef yi c'est très important pour nit ñi di ci xalaat tudd naa leen ñaawteef yi dugg ci circonstances aggravantes yi ak ñaawteef yi dugg ci circonstances atténuantes yi waaw loolu nag moo jar a xam as-sayyi'atul mawjuda ak as-sayyi'atul muxtalifa du lu ñaaw rek di bàkkaar parce que mu ngi aju ci circonstance bi ak ci contexte bi
xam nga yàlla bañ na karaha ilaykumul kufr mais Ammar ibnu Yaasir keroog bañ ko torturé teg ko lu ëpp fiitam sonal ko ba ni ko weddil yàlla ak yonent bi mu weddi yàlla ak yonent bi yàlla jàppewul weddi ga muy bàkkaar ndax illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman kon foofu weddi gi circonstance atténuante la mais du circonstance aggravante ndax dañ ko lor sonal ko ba attanatul moo tax mu nangu li ñu wax waaw ndax ku nekk nag ak fa nga tolloog sa fit waaye Bilal mi jàmbaar di guerrier luñ ko teg rek mu ne ahadun ahad ku nekk ak sa fit nag waaw bi ci des yàlla araamal na medd waaye ki tollu foo xam ni lott na sonn na te bu jotul bakkanam mën na faatu te meddi bi rekk a fi des mu jël ca meddi ba lu mu jotee bakkanam du bàkkaar ndax fa man itarra gayra baaxin wala aadin fala isma aley waaw yu mel noonu di ko xam dafay baax waaw mais boo koy seetlu toujours yooyu dafa dellu ci yi yàlla tudd mais yi gën a yéeme mooy sayyi'aat muxtalifa yi yàlla tuddul te yonent bi tudd ko damay xasanaatul abraar sayyi'aatul muqarrabin waaw li nga xam ni commun des mortels bu ko defee fii ñu jàpp ni yiw la le commun des mortels bu ko defee fii mu jaadu tudd yiw te am na koo xam ni bu ko defee rekk muy bàkkaar ci moom c'est très important mas naa ci waxtaan ak sama benn mbokk koo xam ni sang la ndax damay gis ni lu ñu war a joxe teraanga bu jotee bu ma joxee ñi ci des bàyyi ko damay yëg ni neexu ko te fekk damay yëg ni huwa min al muqarrabin kon lu ma bu ma jegee ba am titre yi mu am yépp ba noppi alal dootu ko yokk dara kon nag bu mujjee di mer alal bu ma jox ñi jegewul daf may jaaxal xasanaatul abraar sayyi'aatul muqarrabin góor gi daf ñu daan woo ñu ñëw ni Moustapha ma ni ko labbayka mu ni ma waxal Mansour ma ni ko mu ni ma lii may jox nit ñi ma ni ko mu ni ma bu leen ci def seen xel parce que du pour yéen pour ñoom la donc jaamu gi ma ciy jaamu yàlla mu nangu ko ci la leen di protéger c'est très important moo tax xasanaatul abraar sayyi'aatul muqarrabin waaw waaw moo tax
góor gi dafa daan wax benn baat baatu nafsatul masdur mu ni ku sa dënn di metti nga ni koxo waaye day fekk koxo bi di faj dënn bi mais am na ñoo xam ni la nekk ci seen dënn koxo faju ko tuub dellu ci yàlla rekk te ñaan ko li diis ci sa dënn yàlla teggil la ko te mooy wala tajal fi qulubina ghillan lilladina amanu ndax yii yëngu yëpp ku ko bëgg a soow bu yàggee ñu jéppi la looloo tax alxaalul imaan yi dafay wuute toujours ak alxaalu seytaan yi donte am na lu ñuy niroo bu déggee wolof di wax ni saay-saay waxul dëgg waaye yàq na xel moo di moom xaal seytaan yi moo nekk ci moom waaye bu lay feeñu ci xaal imaan yi ci la lay feeñu kii nag di moom borom pas-pas la kii day moom lu ma wax rekk dëgg la fekk apparence trompeuse la waaw moo tax ku lay wax rekk teeyal moo waraloon Sëriñ Babacar Sy mi moom bés bi daan wax Sayyid Cheikh Ahmed Tijani ci li wolof di wax ni ku am kilifa doo gàgganti ko ci mbett te nee na Sëriñ Babacar Sy ni ko bari na koo naw jox ko titre yépp te fekk ci mbedd mi la bokk boo teeyul rekk mu yàq la waaw looloo tax ñu bari dañuy xaw di juum ci defe ni boo baaxee yàlla def lay teg coono bu ëpp bi muy teg ki bon or que yàlla ñoom ñaar ñépp lay teg coono ki baax ak coonoom waaye ki bon ak coonoom yaa ko dul yëg rekk moo tax góor gu tedd gi daan wax ni coono bi nekk ci war a yenu jar na muñ ndax coono bi nekk ci waroon a yenu te yenuwuloo du dëgg coono bi nekk ci war a yenu jar na muñ ndax coono bi nekk ci waroon a yenu te yenuwuloo xamuloo ni coow yu bare yépp looloo ko indi waroon na yenu te yenuwuloo waaw am na ñoo xam ni fa ñu doon yenoo di saan moo daal léeg-léeg may jël sama dàll chaussure fermée ba léegi ma di ko sol ci suba ma toog ba ci yàgg ma ni ko ay waay maa ngi sol waaye chaussure fermée waaye bi lay ndeysaan ndax di fàttaliku sama bëccëg ya ca Tiwaawoon tàngaay bu nga xam ni 45 degrés dans l'ombre nga nekk diggante yónnent soxna Zeynabu ak bu soxna Sofi sa dàll dakk tàngaay boo xam ni ngay daw diggante garab ak garab ndax féexal tànk bi tuuti ba am ci bis yëf ya ëpp ma ni sunu borom lii ba kañ
waaye bi may sol sama dàll ci suba chaussure fermée ma yëg ne dara tàngaluma waaw sol sama mbubu tukulóor xam ne sang yu tedd yi ñoo ma ko wutal jëm si ci gor yu tedd yii ma xam ne nekk lu ne dafa am njëg waaye wallaay dëgg la moo tax dafa am benn mag muy am benn jamono rekk ay alalam di réer ba mu commencé mel ni luy soupçonner domestique yi mu nekkal naa defa ni ñooy jël alal bi ba benn bis mu génn te génne gi yàggul naka la dellu siwaat rekk fekk ñaari doom yu góor yi ubbi waxaneem commencé di am lu ñuy jël mu ñëw ci seen gannaaw yëguñu ko mu taxaw rekk di leen xool bi ñu jëlee yi ñuy jël ci waxande wi ba noppi naka lañu geestu rekk yem ci moom ñu defa ni nag def leen di saaga mu wax leen baat bu gàtt te yërëmtalu mu ni leen kuy sàcc sa baay ba muy dund bu deeyee du mat a wax baat bu garaw ku sàcc sa baay ba muy dund bu deeyee du mat a wax waaye fi mu ko waxee ba noppi nag nekk seen mag ju jigéen jóge na ci gannaaw tàccu góor gi ni ko waroon nga xam ni sa alal yi nga dëxëñ ci sa waxande yi waroon nga xam ni lii rekk a ci jekk góor gi xool ko bët yoo lewat ba ca yàgg mu yëngal bopp bi ni ko dama defoon ni sunu boroom ba ma nattoo seen ndey ba noppi du ca teg leneen waaye ndeke booba yaa ngi ñëw moo tax kon wolof bu ne doom ndey ja ku mel ni yow a taxoon ñu di ko wax waaye ñi nuru seen baay meluñu ni yow moo tax bu sa baay gënee ñépp nga jël jikkoom lu ko nit ñu sopp rekk dinañ la sopp lu ni toll looloo tax soxna ki ne bii ma sopp ko sama sopp bopp yéen nit ngeen sopp ko seen sopp bopp waaw lu dëgg ba ko baay bi waxee loolu nag moom ku jigéen ki mu yuuxu dañ ni baay bi danga ma bañ moo tax waaye maa ngi dem ca baay diw te fekk baay diw boobu mooy rakku baayam ba mu demee ba ca moom ni ko gis nga li ma baay def de moom it mu mere fa jàpp ci loxo ku jigéen ci wut si baay bi ñëw ba ci baay bi ni ko loo def kenn buggul mii
loo def kenn bëggul mi bàyyi bi xool ko ni ko lu ma ko def naa mu ni ko li nga ma def ba sama kër tas yàq samay doom ñii nga yàqe leen ci nii ñii nga yàqe leen ca naa la nga ma def laa ko def mu daal ni jëfet loxo kenn bëggu ni ko nañ dem ndax boobu day bañ baay bi teg ci leneen xale yi di xam li xew moo tax xamal la nga xam mais bul xam keneen lu mu xam te góor gi moo daan wax ni sëriñ Muniru nee na boo magee nit te baayam mag la teeyal ndax baayam mën na ko wax lu mu fekkewul woon fan yi passé ma am sama benn wóllëre ñuy waxtaan ma doon ko jaale ci baayam bu faatu ba ñu paree mu ni ma man dama bëggoon nga ñaanal ma ni ko loo bëgg ma ñaanal la ko mu ni ma ñun ci sunu famille ma ni ko mu ni ma dafa am rakk bu ma sonal ma ni ko ci lu mel nan mu ni ma def ma mayul jàmm ma ni ko nga bàyyi yàlla mu may la jàmm mu ni ma bi ci des dafay jëfandiku façon bu nga xam ni bu ma ko toppee ñépp mën lañuy yedd ma ni ko ci lu mel nan mu ni ma xam nga comme sunu baay dem na ma ni ko waaw mu ni ma ñu war a jëm ci miraas bi ma ni ko waaw mu ni ma may yëg mu wut genre transitaire ma ni ko waaw mu ni ma mu wax transitaire bi na ko demal ci douane bi wutal ko fa certificat de perte pour que voiture de luxe yi góor gi amoon yépp mu jaar ci suuf jaay ko pour ñun duñu ko yëg mu ne ma lii it naka la ci nit di def ma ne ko gis nga certificat de perte bu douane di joxe ce n'est rien par rapport ak certificat de perte bi sunu borom di joxe man ko ndox sunu borom certificat de perte bi muy joxe malaaka la koy jox malaaka bi ñëw ba ci sa roox fi matricule bi nekk mu taf ca certificat de perte bu ko fa xasee ba taf dootoo jaamu lu ñu nangu dootoo ñaan lu barkeel liste ba yàllay bind ñi moo amit sa tur dootu fa nekk ma ne ko boobu moo gën garaaw ma ne ko moo tax kuy wattu rekk wattul boobu waaw waaw pour wax la ni la lu ne nga gis nit am ko dafa fekk dafa fay njëg loo fayul njëgam doo ko am soxna Kiné Sy bii ñu ngi ciy waxtaan ca bisu xadratul juma bu góor gi di rafetlu lu mel noonu rekk
ak façon bi ñu góor gi nampaleel ci loolu waaw wa tabarakallahu waaw mu mel ni kon nag yàlla bala laa may njub xañ la li ñépp bëgg waaw foog nga nangoo fay prix boobu nag mu soog laa may li mu lay may mais yàlla du la may mukk njub gi ñépp soxla te amul lu mu la xañ alam yajidka yatiman d'abord yatiman bu ko noxoon doo fa jaar waaye faawa nga nangoo nekk orphelin amatoo ndey amatoo baay yàlla fatal la boppam di sa ndey di sa baay wa wajadaka dallan nga yeewoo yaroo ci milieu bu nga xam ni ku baax nekkatu fa yàlla for la ci seen biir for la ci seen biir teg la ci yoonam bi mu yéene ñu baax ñëpp wajadaka dallan fa hada wa wajadaka ailan fa aghna ngay yaroo ci société bu ñëpp di tiitaroo alal yow sa ndey ak sa baay dunduñu ba yeeluñ la dara te yàlla defar la ba ña am ñëpp di daw di la wut si waaw kon fokk nga nangu yooyu soog a jot ci li mu lay jox waaw waaw yàlla bala mu laa jox teraanga fokk nga nangu ñu añaane la mooy prix bi ku nanguwul ñu añaane la yàlla du la jox li mu la war a jox ci teraanga waaw am yaxsuduna annaas ala ma aataahum allahu min fadlihi yàlla wax na ko ci alquran mu ne am na ñoo xam ne seen kañaan yëpp mooy sama teraanga yi ma jox sama jaam yi la ñu mënul a supporter waaw boo bëggee yàlla yëkkati la ngay génne yëkkati ga mooy koo joteelul dara di la noonu koo joteelul dara di la bañ nga nangu loola mooy tax yàlla yëkkati la waaw wa rafaana baadakum fawqa baadin darajaat li yettaxida baadakum baadan suxriya nu dëgg waaw boo bëggee yàlla jàmmal la dafa am njëg lay tax yàlla jàmmal la mooy nga bàyyi ñi ci des di la cuut waaw dañ lay cuut rek waaye duñ la lor mukk lan yadurrukum illa adan waaye yuqaatilukum yuwallukum al adbaar waaw foog nga nangu ñu di la cuut waaw moo taxoon la góor ga waxoon ci waxu wolof li wolof wax ne rey sa noon yey ko moo ko gën góor gi ne ku gàtt xel gàtt jom kenn mënu koo yey ku gàtt xel gàtt jom nee na kenn mënu koo yey kon danga koy bàyyi ak yàlla rek parce que yow rey nit du sa farata waaw bi ci des itam bu la yàlla defee njiit te nga bëgg njiit gi toog fa prix ba ngay fay mooy nga nangu embêtement yi waaw ndax ku yàlla jiitalul kenn du la embêté waaw ndax ku lay gëm ba di la topp moo fa dul nekk waaw waaw moo tax lasta alayhim bi musaytir illa man tawalla wa kafar waaw moo tax bayti bi shaacir bi wax ci wàllu sixrul bayaan
وقف الخلق ينظرون جميعا كيف أبني قواعد المجد وحدي. مسما gis mukk baytu bu rafete noonu mu ni bi may taxaw di tabaxal pénc mi teraanga gi sagal ñépp mu ni bi may taxaw di ko def boobu ñépp a ngi fi yanduruuna nag ñuy seetaan waaw ñuy seetaan nan ndax dina ko def walla du ko def léegi nag penc may tontu ndax def na ko walla defu ko waaw moo tax ñoom nitu yàlla yi mu ni booy sonn bul sonn ci loo xam ni pay gi tey ak ëllëg mu dem pay goo xam ni tey ak ëllëg mu dem jarul di ca sonn nee na kuy sonn dangay sonn ci loo xam ni pay ga ba ilaa yow mi diini du fi jóg. xam nga lu tax nit ñi duñu la fay ki nga xam ni bu nit ñëpp demee mooy des mooy sunu borom bu boobaa moo lay fay waaw ndax kullu man alayha fan waaye wa yabqa wajhu rabbik waaw moo tax xubbul fana ci ñii ak xubbul baqa ca ñële waaw ku ne yaa xam waaw looloo tax lu mat a bàyyi xel mooy lii ñu wax ñoom jarul guddal dañuy barkeelu rekk dafa am ku wax ni nit dafa doy waar ndax yi muy interchanger la kenn mënul xam nu mu mën a nekkee noonu mooy yàlla defal la ñaari bët ak benn làmmiñ alam naj'al lahu aynayn wa lisaanan wa shafatayni soog a ñëw mu ni mekk yàlla jox ñaari bët yàlla dem ba yëg ni benn bët lay xoole defal ko benn làmmiñ mu dem ba yëg ni ñaari làmmiñ lay waxee échanger ñaar yi fi ñaar newoon mu def ko benn fi benn waroon am mu def ko ñaar ci sa ji at yi la bokk waaw waaw maanaa xool benn bët ñu ko dégg barewul mooy li góor gi waxoon ni far aayul waaye li bon mooy farloo farloo xoole benn bët moo koy def maanaam kenn new fi diw rekk a fi ne waaye boo xoolee sa ñaari bët bii wan la kii ba nga far na nga am ngor gu day ni beneen bi wan la ni la keneen nekk da doo ko añaane li mu doon jàppal ci li nga am te bàyyi keneen mu jàpp ci li mu am ñu defal la benn làmmiñ ngay waxe presque double langage boobu yées ci àdduna gor goo xam ni ñaari groupe day am te ñaari groupe yi am lu dox seen diggante te boo ñëwee ci ñii wax leen li leen neex boo demee ci ñële wax leen li leen neex mudabdabina bayna dalik laa ilaha haula wa laa ilaha haula boobu it gor du ko def
double langage baaxul waaw waaw bi ci des itam mu wax ni yàlla ku ne ñaari nopp la la wutal xam nga lu tax bu benn bi déggee jaaxaan nga deewoo ba benn bi dégg yiw waaye yow nga dem mujj fatt benn bi di dégloo benn bi rekk te yàlla nattoo la ñu nga xam ni duñu wax yiw mukk luñ lay nel jaaxaan la yonent bi sax am nañu ko daan xas naan yonent bi benn nopp la yàlla tontu ni qul udnu xayril lakum bu dee benn noppi yiw rek lay dégg ku koy indil caaxaan it booy dem di nga ko yóbbuwaat waaw jeex na waaw bi ci des itam mu ni yàlla ku ne def la wutal ñaari loxo ni la loxo bii ne la jàppal sa àdduna loxo bii ne la jàppal sa àllaaxira ngay sonn suba ak ngoon ci lu jagal sa àdduna ak lu jagal sa àllaaxira mu ne waaye kenn ku ne mujj nga ñaari loxo yi li nga leen yéen ëpp na ndax benn loxo bële lépp lu xañ ngor lu mu am sa loxo ko signé di signé ay dossier rek di signé ay dossier rek pour koo lor ak koo nangu la ca moom walla koo jaxaseeg ñépp beneen loxo bi itam nekk fi rekk ku néew doole waaw ku néew doole rekk buñ ko seetee yaa ko néewal doole waaw koo mën a tëj ci kaso nga tëj ci kaso koo mën a teg amende bu tax léppam jaare fa nga teg ko amende bu tax léppam jaare fa waaw xale bu jooy ci pénc bi yaa tax mu jooy jigéen bu rangoñam génn yaa tax mu tuuru waaw mag mu yëngal boppam yaa ko teg la tax mu yëngal boppam boobu ku ko def sa dund dafa fekk booba xamaguloo ki ngay fekki kan la waaw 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 bi ci des itam yàlla ku ne def la jox ñaari tànk tànk bu lay doxal li rafet ci sa àdduna ak tànk bu lay doxal li rafet ci sa àllaaxira mu ne waaye dem nañu ba ñaari tànk nekkatu fi benn tànk fi des ñu tudde ko tànku caaxaan moo tax c'est très important baat bi ma leen fi waxoon naa leen ni ki ñëw di julli si ci jàkka ji waa jàkka ji la intéressé ñu ne diw julli si na diw di julli si na tàkkusaan diw day julli si na tisbaar mais sunu boroom li ko intéressé du julli si ki nga julli si ci jàkka ji li ko intéressé mooy bi ngay ñëw ci jàkka ji foo jóge ak it boo jullee ba noppi foo jëm parce que fi nga jóge ñëw ci jàkka ji ak fi ngay jëm boo jógee ci jàkka ji mën na tax sa julli yépp jaare fa waylun lil musalli alladina hum an salatihim saahun moo tax di tagg ne diw day moom du manqué jàkka mais ban jàkka nit ñi ak jàkka yàlla yi bokkul te wa anna al masajida lillah fala tad'u ma'a allahi ahadan waaw waaw moo tax bi ngay ñëw ci jàkka ji foo jógee ak it boo jógee ci jàkka ji foo jëm fa ida qudiyat as-salatu fantashiru fi l ard wabtagu min fadlillah boobu rek mooy farata waaw bi ci des moo di yàlla wutal la benn xol te xol bi li tax yàlla wutal la ko mooy tiis yi la àdduna di sànni
xol bi di wut fu mu la ko féexalale waaye xol bi benn xol la waaye boo demee yow yenul sa bopp ci ay tiis loo xam ni bu ñu boole woon xol yëpp du ko àttan koo meree rek danga koo tooñ waaw bari na kuy mer di soow fekk kenn tooñu ko moo tooñ boppam ndax moo yenn boppam lu kenn àttanul waaw bi ci des itam yàlla jox la benn dund toog di la xaar nga jël dund ko di ko foye parce que pour yow sëriñ bi lay defal tariyaax nee na la di nga am téeméeri at te yàlla miy bind te liir bu tooy xepp romb la lii mu jël bakkanam te safu ko du dëgg moom laa wax sama mbokk yi ci dëju soxna Indu dañu toog ci morgue bi ca morgue principal ñu di ko defar pour bu paree ñu yóbbu ko Tiwaawan ñépp jigéen ñi ku nekk nga kaalam ngeen baal ma parce que léeg-léeg comédien lay doon jooy fi ñuy jooyee noonu rek benn waay génne ci morgue bi uuf bi liir bu faatu lu tuuti ndeysaan ba noppi dugaluñu ko ci ambulance dafa arrêté taxi rek dugg ak moom ci taxi bi moom kot man nit ñi ci des bu ngeen fi jooyee te rek dem laaxira ndax bu leen lii doyul bind leneen du leen doy bind waaw c'est très important waaw bi ci des itam yàlla benn yoon lay rey nit mais ki nga xam ni benn yoon la ko yàlla di rey te moom mu bëgg bis bu ne mu dee ci fukki yoon moo lay xamal ni dundul woon daf doon noyyi waaw gis nga boo doon noyyi kese bis bu ne di nga ci dee fukki yoon parce que lu ñëw rek yóbbu la waaw moo taxoon góor gi wax ko wax yi nam boobu jaaxle ni xam na génération bu ne ak époque bu ne ak façon ba leen iblis caaxaane waaye sunu bos bii di li ñu iblis caaxaane baaxul waaw mu wax ni kasurat asatiru dalalati fi lwara wa diinu maahudum bi ma lam yuhmadi wala loolu mu ni booy seet tey ñii sànq nit ñi ñoo ëpp ñee jubal nit ñi mu ni diine it ba nga xamoon mu daan dal sa xel bokkul ak diine bi xew léegi ndax diine bu nga xam ni kiy rukkoo ci jàkka ji di sujjóot ci jàkka ji bu génnee mooy wax lu kenn xamul lu mu doon ci penc mi mooy topp jabaru jaamur yi mooy nangoo alalu jaamur yi mooy liggéey doomu jaamur yi kooku bu fekkee ni foofu rek la diine yam kon baye boo yàlla jël ko yóbbu waaw mu ni bi ci des itam bu jëkkoon alal bu yiw yàlla daf ko daan teg ci loxo ku yiw mu ni waaye léegi alal ci loxo baadoole yi rekk la nekk mu ni moo tax ngay gis ku tedd ñépp aju ci moom te ñu xañ ko yu baax yépp mu ànd ak ngorom rekk moo tax la Sëriñ Babacar Sy waxoon mi moom bés bi ni li wolof di wax ni li gor di wéye yàlla bu ko saay-saay xam Sëriñ Babacar Sy ni yàlla bu ko gor ni moom xam
ñu ni ko lu tax mu ni dafa bari lu gor di wéyee say-say tegu ko ko waaye gor ni moom moo ko ko teg waaw moo tax wal xaqu aariyatun bi aydi zalimin waaw xoolal lool mu ni dëgg dañ ko sololoon mbubb ku ko gis xam ni dëgg a ngi nii waaye summi nañu mbubb ma nag di ko déguiser ku ci ne ak déguisement ba ñu la koy feeñalale waaw waaw wala adlu idlun taxta amnil xussadi mu ne justice amatul parce que bu jëkkoon ñu jub ñoom la ñu dénk justice waaye léegi ñoo añaan ñoom la ñu dénk justice waaw boo deful dara it fanaani kaso ndax ki la añaane loolu la bëgg te mooy àtte moo tax baatu ala saa ma yaxkumuun ñëwul mu dellu fan ci abus de pouvoir yi moo indi ala saa ma yaxkumuun ala saa ma yafaaluun est-ce que ñëwul mooy ñi vilipender nit ñi rek di vilipender nit ñi rek def lu leen neex yàlla ne ala saa ma kaanu yafaaluun ala saa ma yaziruun est-ce que ñëwul yàlla indi na ko lu muy firi ala saa ma yaziruun mu ngi dellu ci mal gouvernance ndax waj'al li waziran min ahli waaw ba mu demee ba sotteetul moo tax yooyu yëpp nag yàlla di wax ni ubbi leen seen bët yi ndax yi koy nuru te du moom dafa bari moo waraloon ndeysaan Ali ibnu Abi Talib ndeysaan daan yuuxu ngoogu yaa ashbaha rijaali wala rijaal moo ana ñiy nuru lu góor te duñu góor ana ñiy nuru lu góor te duñu góor moo tax Umar ibnu Abdul Aziz góor ga dafa ñëw ci moom xam nga dafa am ñoo xam ne buñ la bëggee drayer rek commencé di tudd sa kilifa te xamuloo ne am na ñoo xam ne dañu ormal seen kilifa rek mais ñoo raw seen kilifa billahi wal kitaabi waaw dañ leen di sagar rek ak di leen ormal billahi maa leen ko wax waaw ñu bari nag xamuñu ko moo tax dañuy jël kilifa gi rek di ko naxe nit ñi moo tax benn nit daf ci wax bu garaaw fan yi ca Tiwaawoon la dëkk de et pourtant man mi leen koy wax xaw ma kan la mais ki mu ko wax mu ngi toog fii nii mu ngi toog ci kaw kii bi nii sax bu ma ko nettalee moom dana xam nga Serigne Cheikh bi ko Senghor dencee prison ndax tëj na ko ñaari yoon tëj bu mujj bi nekk Senghor bëgg mu génn mu lànk ku ne muy yabal la pour nga négocier ak moom mu génn mu ne ma lànk dama tàyyi ci biti sax waaw dama tàyyi ci biti waaw fii gën ci man waaw wa sijnu laysa bi radiin ذا همة والسجن نعم حمى الشجاع إذا طرى هذه لانك كنا يوني لا واي بن بي الشريف محمد الحبيب فيكو كفا wax ko nag baat bu mu mënul dara ni ko Cheikh Tidiane mu ni ko am na loo xam ne tariqa bi àttanu ko te mooy Serigne Babacar Sy ci bàmmeel Cheikh Tidiane Sy ci cellule prison tariqa bi àttanu ko
kon nag kay nga génn. waaw bu dee boobu de moom ma génn waaw looloo tax mu génn. waaye benn nit boo xam ni sax ca njëlbéen nga daf ma opposé woon ba teseeg benn njaboot fan yi gannaaw bi xadara bi passé ma ne ko boo gisee Serigne Moustapha nga nuyul ma ko wax ko ni ko man ci ñu ko opposé woon laa bokkoon waaye jamono yi nag yàlla dafa ubbi sama xol ci moom taxaw ma lu tax waaye nga waxal ma ko ne ku man daal dafa am lu diis ci man ma ne ko lan mu ni Cheikh Tidiane Sy ñu tëj ko ba muy dund mu faatu ñu tëjati ko tariqa bi àttanu ko dem yóbbante ko kooku ni ko boo demee wax sëñ Moustapha ni ko lii daal la ma teree nelaw sëriñ Cheikh Tidiane Sy di dund ñu tëj ko mu faatu ñu tëjati ko tariqa bi àttanu ko ma ne ko dem leen ngeen wax ko ni ko na dem ca borom bàmmeel ba wax ko ko ndax nit ñi la bett mais man bettu ma 2008 lañ ma ko wax demam ak demu soxna Sofi yëpp lañ ma booleel maa ngi koy nettali soxna Kiné bi waaw ni mu demee yëpp ñu jox ma ko te daram bettu ma waaw ma tax na kon nag yaa ashbaha rijali wala rijal inni la aftaxu ayni xiina aftaxuha على كثير ولكن لا أرى أحدا والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. waxoon ñu liste autorités yi nga xam ne ñoo fi teew pour ñu tudd leen sant leen jiital ci nag congratulations to the organizing committee. Thanks to the government of Gambia and the people of Gambia for the warm welcome and the hospitality. It's now a tradition for the Dairatul Mustarshidin wal Mustarshidat to organize this Serigne Babacar Sy Day here in Gambia. And this great event participates to strengthen the relationship between our country. Under the direction of the moral guide of the Daira, Sheikh Mohammed Mustafa Sy, this great Islamic leader who works night and day to spread Islamic values throughout the world. Values of peace, values of love, values of dignity. May Allah protect him, and may Allah protect Gambia and Senegal, and protect the Islamic Ummah. xam naa ñi nga xam ne moom lañu wax ñu tudd leen rekk ci autorités religieuses yi di ci jiital Mama Kiné Sy mi nga xam ne moom lépp comme ni ko sëriñ bi waxee di ci teg sëriñ Cheikh Ahmed Tidiane Sy tabaarakallahu di doomam di ci teg sëñ Babacar Sy di ci teg Pape Cheikh Sarr soxna soxna Fatima sëriñ Moustapha Dem sëriñ Khalifa Ababacar Sarr sëriñ Mouhamad Bara Kanté bu soxna Indu Dem sëriñ Amadou Diallo di sët ci maamu sëriñ bi di Alxaaji Ahmad Dem
di ci teg Baye Katim Touré, Cheikh Ahmed Tidiane Mbeng, Imam Moussa Gueye, Cheikh Ahmed Tidiane Niang, Abdoulaye Fall bu Tiwaawan bu Njàndaxum di ci teg tamit autorité politique yi, son excellence monsieur Saliou Ndiaye, ambassadeur du Sénégal en Gambie, di ci teg monsieur Ousmane Dia nga xam ne mooy commissaire pèlerinage ci Gambie, di ci teg honorable El Hadji Dramé, député à l'Assemblée nationale bu Gambie, moom it teew na. Autorité religieuse gambienne, imam Abdou Aziz Sy teew na fi, imam Baba Li Kanifil, imam Mouhamad Lamine Diop Serekunda moom it teew na, imam Yacouba Kanté bu Medina Gounass teew na fi, Serigne Moustapha Mbacké di sët ci suñu maam ba ca Touba moom it teew na fi, Serigne Alioune Bousso moom it bokk ca Mbusoobe teew na fi, Serigne Mourtada Diop moom it teew na fi, délégation de la communauté chrétienne de Gambie muy Christian Council bi ñu doon wax sànq nga xam ne ki ko jiite mooy Gaspard Gomis ak Francis Gomis ñoom it teew nañ fi, délégation association des catholiques sénégalais en Gambie dirigée par madame Joséphine Mendes, maanaam association bi nga xam ne moo ëmb catholique yu Sénégal yi nga xam ne ñi ngi fii ci Gambie ñoom it teew nañ fi, waa kër suñu maam Habib Sy bu Seydil Hadji Malick de Pakaaw ñoom it teew nañ fi, délégation bi ku ko dirigé mooy El Hadji Mamour Ndiaye, Serigne Modou Mbacké moom it bokk ca Touba teew na fi. yeneen autorité politique sénégalaise yi nga xam ne ñoo teew ci jataay bi mën nañ cee tudd monsieur Bara Gaye maire de Yeumbeul Sud, di ci tudd aussi le professeur Issa Sall député te du coordonnateur national du PUR moom it teew na fi, feggoo ak honorable député Babacar Thiaw. yeneen invité yi mën nañ cee tudd ku mel ne Ibou Lolo ak Dembi Fall ñoom it ñi ngi ci jataay bi. waaw honorable député Mbose Guiro moom it ci autorité politique yi fi teew la bokk. di sant it waa brousse bi Cheikhou Ndiaye, Serigne Fati Mendy, Abdoulaye Touraye ak monsieur Diamé ñoom it ñu ngi leen di sant bu baax ci seen taxawaay ci liggéey bi. invité de Mame Babacar ñu ngi ci tudd Moussa Bari, Ousmane Senghor, Gorgui Kandé, Malick Touré, Amadou Touré, Aboubacar Sadikh Diamé, Sadio Ndiaye, Aïcha Ndiaye, Adama Kandé ak Zida Diédhiou. remerciement yi dañ ne ñu ngi koy commencé ci the president and the government of Gambia, di ci jiital le président de la République monsieur Adama Barrow, di sant aussi the Red Cross te mooy Croix Rouge bu Gambie, di sant aussi the ferry services surtout maanaam ñi nga xam ne ñoo yore ferry bi ak directeur ba di Xaali Gay nga xam ne jox na pèlerin yi doon ñëw Gambie ferry spécial ñu changé seen horaire yeeg yëpp pour yombalal accès bi nga xam ne nii moom la pèlerin yi doon accès. ñu koy sant bu baax a baax ci taxawaay yooyu. di sant aussi the police security maanaam ñi yore police bi ak sécurité bi ci Gambie. di sant aussi service immigration yore immigration bi ñoom it yombal gi nga xam ne yombal nañ ko dugg ak génn bi nga xam ne nii ñi doon ñëw ci conférence bi la. di sant aussi la mairie de Banjul ci taxawaay yi nga xam ne nii def na ko
di sant mbokk mu ñuy wax Lamine Sarr transporteur moom it taxawaayam ci bés bi mbokk yi rafetlu nañ ko. di sant it directeur école ak responsable école yi nga xam ne nii abal nañ ko njaboot gi ñu héberger leen fa ñooñu it ñu ngi leen di sant bu baax a baax. di sant Augustin Upper Basic Sainte Marie Wesley Kampama yii mooy école yi nga xam ne nii ñoom ñoo héberger gan ñi école primaire sénégalaise King Fahd Mosque Fédération Ahli Tivaouane Ahlu Doudou Ba yii mooy école yi nga xam ne nii ñoom ñoo fa lañ dalal gan yi ñi ngi sant directeurs yi di sant ñi ko moom te mettre ko à la disposition des pèlerins. ñuy fàttali tamit ñi nga xam ne nii xëy na dañ leen a tuddul woon keroog muy Pama Fall Samb Mami Mbay ak Cheikh Tidiane Mbodj ak Khalifa Diop ak Jibi Gay Noto Guy Jama ñoo ñëpp ñu ngi leen di sant defe naa lii mooy li ñu jotoon ci la presse ñu ngi leen di sant Dunia bu Saint-Louis di sant seen presse sunuy mag Safina FM Pakala FM Teranga FM Dabakh FM Objectif Entertainment Kotier FM Capital FM Mourchid TV Star FM RFM Gambie ñooñu ñëpp ñi ngi leen di sant ñooy presse bi nga xam ne nii ñoom ñoo fi teew loolu lañ ñu joxoon ci ay liste di santaat kilifa gi bu baax wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. tabaarakallahu moomaay góor rekk a fi teew ay sang rekk a fi teew ay kilifa rekk a fi teew booleeg njaboot gu baax gi fa tabaarakallahu kenn desul góor jigéen mag ndaw ñëpp ñëw nañu ñi mën a ñëw ñëpp ñi mënula ñëwit seen yéene ñëw na fa tabaarakallahu ñu gërëm ni ñu ko waxee rekk kilifa yëpp gërëm sang yëpp gërëm ñu baax ñëpp rawatina ñi fi représenté kilifa yu baax yi ci tariqa yi ak ñi fi représenté kilifa yi ci wàllu politique comme ni ñu ko tudde léegi ci ambassadeur bi ak délégation bi mu àndal wa tabarakallahu ñu ngi gërëm responsable daayira bi ñi ci féete wàllu Gàmbi seen taxawaay rafet na ñoom ñëpp nag kenn desul waaw jamono bu nekk ñu ngi ci coono suba ak ngoon ngir bëgg yëf yi rek tabarakallahu yàlla defar ko na mu gën a baaxe te ñu ngi yaakaar ni it yàlla def na ko incha allah yàlla na yokk te yàlla na ko ñëpp jëriñoo te yàlla na yàlla dimbale ku fi ñëw yàlla tettewaat la ba nga yeggaat ci say bokk waaw aminin waaw wa mutmainin waaw yàlla na ko yàlla def boo ko defee tabaarakallahu ñu ngi gërëm ñi dëkk biir Banjul ñu dëkk ci yeneen dëkk yi ci des yëpp waa Bakaw waa Serekunda yëpp tabarkalla ñëpp a ngi fi ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax a baax fa tabaarakallahu moom ku yewu rek xam sa bopp waaw dama génn bërki démb di wut mbaxane ba ñu dugg oto biñ may xàmmee dem jël oto buñ ma dul xàmmee naka laa cee dugg daal di ñëw taxaw chauffeur bi wàcc di seet yi mu doon seet ma jékki-jékki rek benn xale bu jigéen daal di daw ñëw ba fii ni kii du sëñ Moustapha ma ni cey moom de ndeke nit amul fu mu rëcce waaw naa ni yey dama la seen rek ma ne kii kii de sëñ Moustapha la ma ni lool ci man ndeysaan wallaay ndeysaan
ma toogaat tuuti rek beneen góor moom itam daal di ñëw daal di am xale bu mu jàpp ci loxo bi ñëw daal di may nuyul kii sa tooma la ma ne man ndeken ñëpp xam nañ ni maa ngi fi ma ne gis nga sant yàlla ma lay xamal ne am na koo xam ne rek moom yiwu yàlla rek am solo waaw wa tabaarakallahu nga defee rek di sant ñëpp di gërëm ñëpp waaye rawatina ni ñu ko waxee waa presse bi yëpp waaye surtout nag la sécurité ci biir sécurité bu Gambie laa wax ñu ngi may déy léegi di ma wax ni ma sécurité présidentielle yi nga xam ni ñooy garder Adama Barrow ñoom ñoo bëgg ñëw nuyu ma di leen yëgal ni lew na leen mën nañoo ñëw ma nuyoo ak ñoom incha allah. dañu wax ni son excellence ambassadeur Sénégal bi nekk fii dafa war a jël kàddu pour jotal nuyoo yi muy jotal fa tabarakallah bu paree délégation bi jóge ci palais présidentiel bi ñoom itam dañu am kàddu yu ñu bëgg a jotal ci seen turu kilifa incha allah. asalaamaaleykum sëriñ bi maa ngi lay nuyu jaarale nuyu bi si délégation bi nga àndal yëpp di gàttal wax ji doore suñu kontante ci bés bu mag bi parce que ku nekk xam na mois de mars mois bu kéemaane la parce que ku toll na sëñ Babacar dama koy tiitaroo ndax doomu Ndar la bés mu nekk man leen ñu Ndar ñoo jox premier xalif Tiwaawan donc sëñ Babacar rax si dolli sëñ Mansour teg ci sëriñ Cheikh Al Maktoum ñoom ñëpp yàlla moom leen mois de mars mu nekk lu kéemaane yow it nga ñëw fii mois de mars bu la neexoon nga fekkee affaire yi Tiwaawan wala Ndakaaru wala Ndar mais nga yaatal Sénégambia bi yaatal diggante Sénégambie yaatal diggante wane ni Sénégal ak Gambie benn lañu ndax ñoo bokk li muy lekk ñoo bokk li muy naan yàlla def nu nattu sax
ci li muy bay ñoo ko bokk taw bi muy taw ñoo ko bokk sant bokk lépp amul sant bu am Sénégal amul Gambie amul diine bu am Sénégal amul Gambie gis nga waa Christian Council ñoo ngi fii tarixa yëpp a ngi fii kon boo ñëwee tey di dëgëral lii duñ ciy bég di kontaan di la ñaanal yow it yàlla guddal say fan may lu wér ak kàttan ba liggéey bi nga door itam nga àggale ko bég nañu lool tey di la fàttali ni itam njaboot gi nga ñaanal leen ndax ñoo ngi nekk jàmm ak waa Gambie yi ñoo ngi liggéey bokk ndey ak baay Sénégambia bi mi ngi avancé te li ñu ko may mooy gannaaw yàlla seen ay ñaan ak liggéey yi ñu ciy liggéey kon ñoo ngi lay delloo kàddu gi di wanaat sunu mbégte ñun ak ñi ñu àndal yëpp nga di la ñaan nga ñaanal Sénégambia ñaanal Sénégal ñaanal kilifa yëpp ñaari kilifa yi muy président Macky Sall di président Adama Barrow ñaan diggante bi gën a tax jërëjëf sëriñ bi. asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakatuh. sëñ bi ñu ngi yeesal suñu ziar wàññeeku guddal ñu ngi ñëw ci kàddu suñu kilifa yi ñu di muy ECOWAS kuréelu gendarme ñun nag daayira bi fi nekk mu ngi bootu ci xalifa bi direct al amin balaa moo dem nañu jox suñu tur muy directeur Ridwan bu gendarmerie fépp foo xam ne dem nañ fa muy Mali Haïti Congo ñu fa nekk dañuy taxawal lu mel ni taxawal fa tarixa bi taxawal fa xadara bi fii nag suñu borom ñu la nattoo ñu nekk fii moo tax sa teewaay bi fii président jox ñu kàddu yónni ñu pour ñu ñëw jottali ziar bi ak suñu commandement bi fi nekk yëpp suñu teewaay fii du dara lu dul ñëw sàkku ay ñaan pour mission bu ñu fi sant def suñu borom oyofal ñu ko yombal ñu ko lépp li nga xam ne entre Gambia ak Sénégal ñu ngi koy mbébét yàlla def ci jàmm dem ci salaam mbébét yëpp luñ ci soxla benn yàlla suñu borom fukkul suñu kàddu fii ak suñu teewaay bi dul ñoo sàkku si ñaan yeesal suñu taalibe ñeneen fédéré suñu cofeel ci xadara bi ak si kër Cheikh El Hadj Malick Sy bañ a guddal kàddu vraiment di sàkku ñaan rek balaa ngeen dem ngeen ñaanal ñu fi nekk yàlla def na fi jàmm yàlla na fi continuer di def jàmm yéen ba oyof jërëjëf si yëpp rafet na tabaarakallah moom day baat bi ñu tàmbalee woon rek lu am rafet waaw lu woon ñaaw ñu mel ni yëpp rafet na fa tabaarakallah waaw ñu gërëm itam son excellence kaddu yi mu wax yu rafet la waaw tabaarakallahu li mu wax na ñun waa Ndar la dem waaw tabaarakallahu lu am solo la mu mel ni itam kilifa bi nga xam ni moo jël kaddu bi ci niveau sécurité présidentielle bi wax ci turu itam kilifa gi di Adama Barrow li mu wax rafet na kàddu yu rafet la te itam li mu wax ñëpp ñoo ko soxla jamono bii bu dara xewul woon sax ñaan baax na rawatina jamono boo xam ne yëpp dafa lëcc waaw mu mel ni kon nag bu ñu paree ñoom ñëpp rek ñu tàllal suñu loxo ñu ñaan yi incha allah waaw xam naa nag moom sëriñ dañuy wax ni day bëgg ku ko jox àddiya waaw waaye la sëriñ Cheikh waxoon ni mas ngeen gis doomu sëriñ bu soxlawul taalibe waaw góor gi moo ko waxoon te mu mel ni ci loolu la ñu yar waaye dafay am luy rëy nga enveloppe bi daayira bi yore sécurité présidentielle bi ñoo ko joxe wax ni seen àddiya ma yëg ni nag tuutiwul ndax rëy na ma di leen ko seedeel gannaaw loolu itam bi Oustaz Cheikh Tidiane di lim daf ma fàtte
maanaam dafa fàtte sama goro yi Cheikh Omar ak Alioune Badre waaw moo tax nag yàlla dogal man mii maa leen di faf tudd waaw ndax samay goro la ñu fa tabarakallahu ahsanul xaaliqiin yàlla yàlla barkeel te yàlla mottali te yàlla yokk sutura te yàlla def tawfiq ñëpp bokk ko ñëpp a bëgg wallaay ndeysaan ñëpp a bëgg ci mbaaxu yàlla ci leeru yonent bi ci barke mag ñi boo defee kon nag na ku nekk jàng fatiha falaqi ak naasi jàng ayatul kursi jàng ak lii la fi qurayshin benn yoon jàng salaatu ala nabi benn yoon ñu def ko hadiya yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dugal ci ñëpp nag ku teew ak ku teewul ñi feebar yal na yàlla saafara leen ñi am aajo yal na yàlla faj seen aajo ñiy jàng yal na yàlla leeral seen dënn te jox leen diplôme yi ñu yaakaar ñiy liggéey yal na yàlla yokk seen daraja te yàlla di leen jox lu ñuy tere la ñu am ñiy sëy yal na yàlla barkeel seen sëy te barkeel seen njaboot ñaamagul boroom kër yal na leen yàlla jox boroom kër yeleen gënal ñi amagul soxna wala ñi bëgg ñaareel comme ñoom Moussa waaw ñoom itam yal na yàlla jox leen ko waaw waaw xam naa li ma wax de waaw tabarakallah kon ñu def ñaan bi incha allah xam naa soxna kii ne nag mooy def garantie bi waaw bismillah